noo ngi ndokkeel ñëpp ci yàlla di jaajëfal ñëpp it ci yàlla ginnaaw bañ nuyoo sang bu tedd bi ci sunu gannaaw te féetee ñu mag te kawe ñu it nag ci yàlla te jiituñu ci liggéeyub yàlla bii ba tey mu nekk ci rek ndax mooy dëgg muy Serigne Modou Diagne mi nga xam ne mooy suma sëriñ man ak nun ñëpp ñu ngi koy ndokkeel bu baax di ko jaajëfal di jaaraamal kilifa yi ci gannaaw yëpp di rafetlu kàddu yi fi jaar mu kawe lool xam naa tegaat ci kàddu moom yu ko gën a kawe du yomb waaye ndem téere bi dafa yaatu bu kii jukkee lii bu keneen ñëwee jukki leneen la ndax loo gis ci àdduna rek ba sa bët tege ci saraxa nañ ko te baat ba lay saraxa ndem Cheikh Moussa nee na lépp lu ma wax alxuraan la te moom bàyyiwul dara kon wér nañu ne li nga yëg ak li nga yëgagul loo xool ba sa bët tege ci rek mbindum yàlla la kon alxuraan la ay Cheikh Moussa wax na loolu sëñ ji bi ñu ngi lay saar bu baax di la ndokkel di la masawu coono ci yoonu sori wi di la xoolee bëtu sëriñ bi ñoo fi nekkoon ak moom daaw ci heure yi nii la ko yàlla bëggee mi ngi fi nag ndem teew nga nag kon ñu ngi la koy xoolee bu wér zaahiratan mais buñ ne ñu ngi fi baatin bi la ñuy wax mbokk yi thème bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee te Serigne Modou Mbaye doon ko waxtaanee dafa mel dañ ko jox dañoo wax ne dañ doon wax xam yàlla ana nan nañ ko mën a méngaleeg xam sa bopp ba mu ñëwee nag waxut ci lu mel noonu mais soo dégloo waxam ji yëpp da ngay gis ne loolu lay wax waaye ñëwut ne teem nangam waaye wax ji yëpp ba ci lépp lu yàlla ràngoo ci ay garaat mooy ay mbubb yu yàlla moom doon ko sol di ko sol li ma bëgg a wax mooy téeméeri turi yàlla yooyu ñuy wax ne daa manqué benn su ngeen dégloo ci waxtaan wi dafa mel ni mi ngi doon décortiquer yooyu ana nan la jaam bi di def ba yooyu yeewu ci moom ñun jàngkat yi léeg-léeg ñu wax ko ñu ne yonent bi moo ne yàlla nee na suma jaam bi du dañ ci dima jege-jegalu ci ay nawaafil jaamam bi la wax nag jaamam bi mbindeefam yàlla ak jaamam yàlla du benn bay tànk bi muy doxee di nopp bi muy déggee ba jëmm ji jeex moom ba mu ñëwee ci loolu la doon wax ak nit ñi moo tax Sayyidna Muhammad ba mu ñëwee daf ne innama bu'ithu li utammima makaarimal axlaaq xam naa ne kàddu yi ngeen jéggal ñu ko dañ koy tënk rek waaye ndem loolu mooy wax ji ñu ñëw njàmbaas si rek sunu wax te xeebu ci lool nag moom kilifa gi wax noonu ba dem waxam ji mate na leer na ci ko am dégg te wax na ak ñëpp ndax taxawul benn jëm ñu koy jaajëfal bu baax mbokk yi moo tax gis nga defaru ki xam yàlla la war jaamu yàlla it ki xam yàlla la war gis nga ki xamul yàlla kenn santut ko jaamu yàlla
dañ koo sant mu xami yàlla. taarifuni qabla gis nga ko kon kooku dañ ne ko demal nga xami yow bala ngaa ñëw léegi yow mi ne xam nga ba pare yow lañ sant jaamu yàlla c'est parce que yow yaa am l'islam léegi l'islam boobu moom la ñuy jaamoo yàlla. kon sëñ Maodo ci loolu la doon wax mooy l'islam boobu noonu lam fekkoon mu nekk ci yow da koy soppi ci loolu sax ci ngay toog ci soppi googu ba nekk sërif muy asarfu léegi ana lan la fekkoon ci yow moom islam bala moo ñëw amul lenn lu mu fekk ci yow lu baax déedéet islam kum nekkul ci yow sax dara baaxul mais su ñëwee nag moom l'islam moomu kon mboolem lu nekk ci yow rek daf ko war a baaxal kon lu mu fekk mu dëpp daf koy dëpparti kon tur yooyu ñuy wax ci ay turu yàlla loolu pour ñu yee ko ci nit ki la ne kon tur yooyu ay cër la ci nit léegi nit ki mooy yee yooyu benn bu ci nekk niit di dund ci moom ci digganteem ak boromam su boobaa kooku day mën a taxaw su jëfee boo ko xoolee jëf ji dalay saf yàlla su xoolee sax xool bi dalay saf yàlla te jàmm bi foofu lay toog nekk ci xaal bi Cheikh Moussa woote Cheikh Moussa li coow li bari tawhid la woote tawhid pour ñu jaamu yàlla tawhid déglu sëñ Tuubaa moom nga xam ne dëppoo naag li sëñ Maodo doon wax sëñ Tuubaa dane malaktu maaliki kulliyati lahu ka amali wa niyati haali lahu ka amali wa niyati ca wakaana xan du neex a dégg nag malaktu moom naa man sëñ Tuubaa maaliki rabbi sama borom maaliki moom ngoo xam ne kulliyati léppam laa moom la wax xaal yi ci sama xaal mooy suma yëg-yëg kon xaal bi la Cheikh Moussa bi nga bëgg a branché moo tax mooy la soo ma joxee sa bopp te bàyyi maag sa bopp kon bul joxe sa bopp ba pare bul joxe la mañ kon rocc sa jëmm yow jox naa la suma bopp goo xam ne du dëgg ci yow loolu moom bu mu ñu dal ñun ndax doo defaru la woote moo tax wax na la ko sax ci son bi ñun ñi ko fekkeewul jamono waaye fekkee nañ baatin bi nag wax na la ko yow boo ko dégloo nee na la tawhidul ilaahi mooy jaamu yàlla waaye mu ne maarifatu billaahi moo njëkk tawhidul ilaahi Cheikh Moussa wax lool kon xam njëkk gis nga ko kon xam-xam ci la woo nga ñëw mooy la waaye nag tool baa mu ne suñ la xamalee ba pare nga mu door laa wax ne la sama tool baa ngi nii aca bayal aca liggéeyal moo tax xam yàlla tey yomb na ci biir kër Cheikh Moussa ndax da koo xam man koo xam le ci li yomb nit lu ma am rek yomb na ko gis yàlla it yomb na ci kër Cheikh Moussa ndax gis na ko bu wér mën ko wane mais xam fi ñuy liggéeyal yàlla mu nangu moo jafe ak néew ñuy liggéeyal yàlla kenn ku nekk nag ci ñun war naa xool boppam bu wér ne man fan laa war a mën a liggéeyal yàlla mu nangu ko ndax da ngay dox ci air bi rek ne gis naa yàlla noonu ndax yàlla soxlawul sa jëfam déet ah kay waaye ana ban feeñu waay la yàlla feeñoo ci yow ngir taxaw nga liggéeyal ko moo tax Cheikh Moussa wax na lu am solo mooy ne sama tool baa ngi ni liggéeyal ma ama xëy mais amaana tool fi yàlla bëgg mu liggéeyal ko ak man fi yàlla bëgg ma liggéeyal ko ci tool bi mën nañoo bañ a bokk benn te képp di borom bi kenn ku ne ak ni mu bëggee nga liggéeyale ko bu ko defee kon foofu mu ñu doon ñoddi di ñu jëme muy jaamu yàlla googu ci la ñuy dox jëm moo tax bu ñu jëmee ci alxuraan wax nañu ko sax li sëñ moo doon wax lépp daf laa alxuraan dafa boole benn aaya ne xudoo sinatukum inda kulli masjid sëñ Tuubaa ne wajal buyooti masajida kullaha yaa naafi an man laa yakunu saajida
mu ne na nga taaral sa bopp alxuraan loolu wax na nga taaral sa bopp ndem na nga jàpp sab taar ndem da ngay dem ci su jootukaay yi ñun nag ñoo ko firi ne booy dem ci jàkka yi moom su jootukaay la wax moom. léegi waa ji jug dem ci jàkka ji moom bala moo dem ci jàkka ji moom am na ay sujjootukaay yu ne ci moom yoo xam ne da caa war a sujjoot te yooyu bu fekkee laabalu ko moom du ca sujjoot moom mu door a dugg ci jàkka ji mu baax moo tax kenn du sàmm sax moo déglu suñ Tuubaa daf ne wacc xal nang ma defal yàlla bu yooti suma kër yi masaajida kullaha yëpp nekk ay sujjootukaay ci man kon ana yooya ndax mooy yii ñuy tabax ci feere ki ban déedéet kon la muy wax ak yow mooy cëram ya cër bu ci nekk sujjootukaay la ci moom mais fekkee am na leeruk lislaam ker suñ defee ca leeruk lislaam ca boppam su boobaa moom noppam ba day mën a sujjootal boromam ndax moom nit mooy sujjoot ci bopp nopp bi nit mooy sujjoot ci bët bi nit mooy sujjoot ci loxo beeg tànk bi kooku day dox ci tawhiidul ilaahiyya kon jaamu yàlla du caaxaan loolu nag faw nit ki danañ ko raxas bam set wecc mooy dëpp ak dëpparte yi sëñ Modou doon wax fii bu ko defee nañ ci bàyyiwaat xel ñun ñi nga xam ne ñooy donga yi ndaw yi te nekk ci yoon yi te fekk ci kilifa yi gis nga nit lum ñam ba xam la muy saf bu neexee du ko baax kon ñuy delloo njukkal bu wér a wér ki nga xam ne moom lañ cërale bis bi muy sëñ Ibrahima Touré waa këram toog nii ñu daan teewandoog moom fii zaahiratan tey tuxu na waaye nag alwaladu sirru abbi way juróom doomam mi ngi fi wala ay doomam ma ngi fi ak i taalibeem ndem ñoom sax jaayuñ seen njureel gi jëndee ko taalibe kon taalibe yaa ngi fi daal ñu leen koy ndokkeelal bu wér di leen wax ne moom rek da cee doy seere moom rek dafa doy seere lii ma nag ku ñam mbir mu neex yow doo ca tànqamlu yéen ñii dëkkoon ak moom xam ngeen ko bu dul canti ren yi canti daawee sax fekk na ko ci tawat gi waaye teewul ci biir cant yi sax bu nekkee ci yëg-yëgu tawat bi teewul ñu ñaa ngi koy ñi ngi def cant yi ci biir kër gi yàqalu ko tawatam dara ndax xam na ne loolu moom moo bokk te lii moom mooy dundam kon lam doon yëg-yëg boobu moo ëpp doole yëg-yëgu feebar bi ci moom lii ma wax xam ngeen comme déet kon tey ana ñun tey ñu soobu barki Dembo Njaay ñaari fan ak ñett la ñuy dox am na ci ñooñ sax buñ ne gindi nañ leen te fekk gindeekuwuñ dañ lay ges bu waa ji wax na dëgg waa ji mooy doxal boppam ba gindeeku ci yàlla yow bañ la ges boo ci allah yu ni mel damay laaj yow ndax góorgóorlu nga yow ci sa xel mi ba tàggat ko mu mën di dem ci pay bi di dem ak ñëw te sëriñ bi dootu ci bokk ndax tàggatu nga ci lool ndax góorgóorlu nga ba sa loxo bi moom saa su téye yàlla yëg ko moo tax dama dagg aaya ba sax xaali la wax suma xaal lawoo ñeel na ko wa amali ak sama jëf la wax wa niyati ak sama yéene kooku amul iman islam ihsan ndax jeexul tawhid fa la yam kon foofu la nit di dugg foofu bu fa nit duggee dugg na fi jay bi nabi dugg na ci poste bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi moom la ñu wooteel fii du benn jëmm kon bu ko defee nañ ci góorgóorluwaat bu baax te tënkuwaat ci kàddu yi nag mën naa gën a yaatu mais dama koy gàttal di jéggalu bu wér a wér ndax jotaay benn demee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.